xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ahmadou Mbaye di ab juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne moom la waa conseil constitutionnel daal di jël jëmale ko ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko porté woon te daal dinay xamal sénégalais yi que ne waa conseil constitutionnel dàquñ définitivement loi boobee nga xam ne moom la Amadou Ba voté lu woon biir assemblée nationale le 2 avril 2025 bi ñu génn. si li ni mel kii di Pape Ahmadou Mbaye ne waa conseil constitutionnel dañoo daal di juger alinéa 2 bu article 1er bi nga xam ne moom la kookee di Amadou Ba daal di def ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi daal di wax que ne alinéa 2 boobee ci article 1 bi dafa incompatible ak constitution wu réewu Sénégal waaye tamit ne waa conseil constitutionnel daal di nañuy interpréter kookee di Amadou Ba loi interprétative bu loi d'amnistie bi daal di koy xamal que ne jarul woon sax muy daal di amal requête boobee wala loi bi nga xam ne moom lay sàkku ci réew mi di Sénégal ndax ne waa conseil constitutionnel dañoo daal di xamal kookee di Amadou Ba que ne réewu Sénégal dafa daal di signé ay convention ak ay résolution internationale te ne convention yooyee ak résolution internationale yooyee ay loi internationale la yu daal di sut loi interne yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci réewu Sénégal donc ne amnistie bi nga xam ne moom lañ voté woon ci réewu Sénégal ne li ni mel du daal di sabab ñu daal di fi aar ñi nga xam ne ñoom ñoo boomoon sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon torturer sénégalais yi ci événement politique yi nga xam ne moom moo fi daan am ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon au pouvoir donc ne waa conseil constitutionnel dañoo daal di dëggal kookee di Amadou Ba lim bëggoon a amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.